xam nga magum jëmm mu toog duuli duulam ni musuma ko wax koo xam ne day wax di weddi boppam xam nga maanaam Cheikh Yérim Seck maanaam mooy jëmm ji nga xam ne day doon ñaari jëmm bu dee wax jii day duul jii di dëggal bu paree jii di weddi jii di saxal loolu nag nit ku ni mel ëpp naa invité ci télé waaye nag ku invité dégg nga maam Ahmed Suzanne Camara mi saaga ci télé kooku journaliste yooyu wax dëgg yàlla mën nanoo def lu ne parce que tey jii xam nga ne ku mel ne Ahmed Suzanne Camara mi xam nga ñemewu ko invité mi saaga ci kanamam xalaatu ko sax mais dépende ci ki lay invité nu mel la waaye Cheikh Yérim Seck mii maanaam bu doon aw wàlliw la dañ naan wàlliwu yàqu la wàlliwu yàqu nag mooy raw bëndi waaw fi ni nii moom da addunaam ci boppam moo tarfati quoi parce que day duul weddi boppam duul yi ne ko naa yaa ko wax kat mi ngi nii mu ne xuj parce que jëmm ji liy dëggal ne moo ko wax moom mooy waxaat loolu waaw may mun a yow yaakaar nga ne li yóbbu laaj yi muy laaj de wax yi muy wax nag da ci ànd ak kii mel ni luy duul kat sax la maanaam la ni luy duul déggam naan ko da nga yaakaar ne yow li yóbbu Sonko dana fi bàyyi Diomaye la man may mun a nag yow léeg-léeg affaire xale ngay def quoi mais boobu mi ngi kontaan xol baa ngi sedd li saa njoogu naan bu seen xol seddee rek maanaam xamal ne bon na waaye bu meree rek xamal na baax na boobu xol baa ngi sedd mu ne ko yow xanaa xamoo ne parti Pastef kenn du ci bokk ci élection yi kon dissoudre boobu Antoine Philippe Ndiome mi nga xam ne raykati nit la di duul naan café Touba boo yëpp moo leen rey mook Moussa Fall boobu moo tëb na bërxët ndafa ne kirtim Antoine Philippe Ndiome na bërxët ak bopp bu ndaw ba ne dissoudre waaye fi ni leen yàlla dissoudre gën a bon kenn ñi ma wuccee yëngu te ku yëngu di muus Pape Ngagne dafa aay man moo tax ma déggee ñu naan de journaliste génne wut sesti ma ne leen ñu génne sesti Pape Ngagne seen bàyyi xaw ma ñu génne sesti nag man xameewu ma ne waaye xam naa ku ma ne génne sesti daal boo ñëwee ci fulay Pape Ngagne question yi Pape Ngagne laaju Pape Ngagne génn nit dana génne sesti te du ko man loolu don la maanaam mi ngi mel ni ñu ne la rek amoo diplôme sàngam waaw yow doo doctorat ndax amoo diplôme te fekk yow man ngaa jàngal doctorat bi noonu la mbir mi demee Pape Ngagne ñii journaliste ji daa mel daana ci deret bi parce que moom laaj yi bi samp ak fulla jim la koy samp ak duutan jim la koy duutan vraiment Pape Ngagne mooy meilleur journaliste Sénégal daal parce que même bu ànd ak yow bu àndut ak yow kenn mënu koo xam te ku toog ci plateau bi nag koo mën a doon dana la sonal dana la indil ay laaj yoo xam ne si nit non Pape Ngagne dafa aay il est meilleur Pape Ngagne il est meilleur waaw man nag xaw ma nag ñu génne système ñu génne wu système nanga waaye am na ñu génne système ñu ñàkk jom de moom journaliste boo xam ne si ne ma am nga lijaasay journaliste ban xàmmee la ci nga ñàkk jom ba mel ni Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop ñoom di wax dëgg yàlla barki Serigne Touba bañ a nekk journaliste ko gën te ji ñoom dong waaw ci ñàkk jom déedéet maanaam ka la gën a bari lijaasa maanaam loolu li Sëñ Touba doon naan bari xam-xam boo xam ne si ni maanaam boolem xam-xam yi boo ko boolewoon tërëgaloo yàlla doo borom xam-xam loolu mooy li ci nekk nag ne mën ngaa nekk journaliste tegale boolem lijaasa yi ñëw Pape Ngagne ci sa baay loolu moo ci am